yow la xolitul faateeti ay borom leer. man maa ngi tuubal yàlla sama borom. war na jàmm rek war na jàmm Serigne Cheikh Saliou Mbacké ñu gën ko xam ci Serigne Saliou Mbacké mi ngi gane jamono mercredi le 22 septembre ci atum 1915 fële ca Diourbel nekkoon doomu soxna Faati Jaxate ak Serigne Touba Mbacké bi mu ganee jamono Serigne Mamadou Diop Dagana la Serigne Touba yónni ngir mu dem wutali ko aw am na ñu mu bokkal soxna Faati Jaxate ku ci mel ne Serigne Abdou Khoudous ak soxna Tahiratu Mbacké ak Serigne Abdou Baaxe Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Touba moo ko dalal jàng fële ca Diourbel ginnaaw bi mu daal di koy jox nijaayam Serigne Amsatou Jaxate daal di koy jébbal ca daara ja ku ñuy wax Serigne Alsane Jaxate mu daal di koy jàngal alxuraan ginnaaw bi Serigne Modou Moussa di koy indi tindo ci Serigne Ahmadou Guyar ngir mu wéyale fa jàngam ginnaaw bi mu daal di koy jox Serigne Abibou Mbacké imam fii si Touba ginnaaw bi mu daal di koy yóbbu Diourbel Serigne Mahamadou dem bu Diourbel Serigne Saliou Mbacké Serigne Modou Moustapha Mbacké joxoon na ko ndigal ngir mu sanc ay dëkk ci atum 1934 mu daal di sanc dëkk bu ñuy wax Lumbel Sayar mu daal di sanc dëkk bu ñuy wax Got sanc dëkk bu ñuy wax Ngel mu daal di sanc Ngéej daal di sanc Gelor dëkk bu ñuy wax Njenn ay daara Serigne Saliou Mbacké sanc na ko mu daal di sanc ay daara fële ca Ngabo mu daal di sanc Njurul Daaru Salaam Njàppandal Xabaan Kanel mu daal di sanc ay daara fëri ci Njurul Xelkom mu daal di koy gor sanc fa luy tolloog fukki daara ak juróom ci atum 1990 jàpp 1991 mu daal di sanc quartier bu mag bi ci Touba muy quartier bu ñëpp ràññee atum 1992 mu daal di sanc Jannatul Maxwa ba ci hôpital bi gën a mag ci Touba foofu la mu daal di sanc Touba Njaaréem dimanche le 13 mai ci atum 1990 mu daal di toog juróomeelu xalifa daal di fay wuutu magam ju baax ja di Serigne Abdou Khadir Mbacké Serigne Saliou Mbacké mu nekkoon koo xam ne ku laabir la woon ku bëri woon yërmande ku toppoon ci ay magam fonk ay rakkam mu daal di dolli quartier yi nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Touba dolli parcelles yi ndax wax na Serigne Saliou Mbacké dolli na 1000 parcelles ci atum 1990 ba 2007 daan taxawu gone yi nekkoon ku bëgg ndaw ñi mu nekkoon koo xam ne ku bëggoon ndaw ñi ku amoon yërmande ci xale ku amoon yërmande ci ndaw ñi ba tey ji ndaw ñi bëgg lool Serigne Saliou Mbacké ba amoñu ci sax mu yaatal daayira polisu Jannatul Maxwa moo ko fi indi ci ak xilaafa ba ci daayira bu mag bi di Safinatul Aman di saytu wor may dëkk bi ci xilaafam lan ko fi indi hôpitalu Matlaboul Fawzayni di hôpital bi gën a mag ci diwaanu Touba ak li ko wër ci xilaafam la fi taxawee ci njiital daayira Matlaboul Fawzayni ak beneen hôpital bu ñu duppee Serigne Mbacké Madina nekkee fële ca Jaxaay wàllum ndoxit Serigne Saliou Mbacké def na ci lu am solo taxawal kuréel gi di Aynu Rahmati ginnaaw bi ñu soppi tur wi tuddee ko Maa-u Rahmati mu tegoon fi Serigne Aliou Mbacké ngir mu jiite woon ko yokkub jumaay Touba ci atum 1994 mu daal di koy jox société bi di SDE daayira bi di saytu mboolem li nekk ci diwaanu jumaay Touba ak li ko di daayira Muxaddamatul Xidma moom moo ko fi def ci atum 2005 mu daal di yokk jullikaayu jumaay Touba mu nekkoon ku fonkoon taalibe yi ku bëggoon taalibe yi dal leen xirtal ci ñuy liggéey ak jaamu yàlla mu daal di gorlu Xelkom ci atum 1991 ginnaaw bi mu wootee Xelkom nag ba taalibe yi dem ba ñëw Serigne Saliou Mbacké daal di leen di sant gërëm leen daal di leen di ñaanal màggalug Touba gi nga xam ne moo ko fi njëkk a fekk ci ak xilaafaam mi ngi tombeeg lundi le 10 septembre ci atum 1990 mu daal di amaloon ab tukki fële ca Gambie ak Côte d'Ivoire ngir nemmeeku taalibe yi atum 2005 communauté rurale bu Touba ñëwoon nañ seet ci Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou daal di leen di ñaanal ak sant ngir liggéey bu rëy bi ñu amaloon ci biir Touba ka sapeur pompier bi ci Touba ci ak xilaafam la fi ñëw ak service d'hygiène mu daal di fi bàyyi ñaari hôpital muy Matlaboul Fawzayni ak hôpitalu Serigne Mbacké Medina ci guddik jeudi le 27 décembre mu daal di wuy ji borom ñu xëy vendredi le 28 Serigne Mountakha Mbacké daal di koy taxaw jébbal ko borom wax na ni laata boobu jàngalu woon na alxuraan wàccelu kaamel sàkkulu ay sara bi nu xëyee ci leen yëg ni Serigne Saliou Mbacké wuy ji na borom ci yàlla jël na baayu soxna Waalo way àdduna ngi bu leen ko wóolu ci yàlla jël na baayu soxna moo
décembre di le 28 décembre nekk bis yu tiis ak naqar nekk bis boo xam kenn duutu ko fàtte ci diiwaanu Touba ak li ko war ndax borom yërmande ja dem na meelu xalifa Serigne Touba di Serigne Saliou Mbacké wuy ji na borom yërmande ja dem na yërëmoon jàmm ñi dem na tey am na ay turandoo ku ci mel ne Serigne Modou Moustapha Mbacké tuddee na ko doom Serigne Fallou Mbacké tuddee na ko doom Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Abdou Khadir Mbacké tuddee na ko doom yal na yàlla yokk ay leeram te taafuñu ci barkeem mu nekkoon ku bëgg ndaw ñi yow la xolitul faateeti ay borom leer ni maa ngi tuubal yàlla sama borom war na jàmm bu ne